bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku lxarakat wa tudafu lxasanat summa salatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri maa ngi del siwaat ci kartanal yàlla rek di sof ak yéen li ma sosoon ak yéen démb ci waxtu wi waxoon naa la tuuma gi doxoon ci ñeenti ñi gën a tedd ci seen jamono ak ni leen yàlla setalee ci yonentu yàlla yuusufa ak sulayxa sayidatuna maryama ak nitam ña yonentu yàlla muusa ak xaaruna ñu ko doon taqal waaye sayidatuna aïcha mi ñu tuumaaloon ci safwaan ak argument yu leer ya ca yàlla jàngale ak témoin yu rafet ya ca saxaaba ya témoin seen mbokk mi ci diggante sayyiduna Omar ak la mu wax ne du dëgg fekkewuma ko mais dama koy waat waxoon naa la sayyiduna Usmaan ak nam ko témoin ne fekkewuma ko mais dama koy waat du dëgg waxoon naa la sayyiduna Ali yoog témoin yu rafet yam ca wax ne fekkewuma ko mais dama koy waat du dëgg waxoon naa la Abu Talha témoin bu rafet ba mu defal Safwaan ne fekkewuma ko mais du dëgg wax naa la Ummu Talha témoin bu rafet ba mu defal Sayyidatuna Aïcha ne fekkewuma ko mais dama koy waat du dëgg waxoon naa la ñetti lawlaa ya ca yàlla indi ñaari yëpp benn xamut ca waaw bu ñetteel ba rek moo ca am waaw nga leen di fekk ca suratu Nuur di fukki aaya ak juróom-ñaar yàlla setalee tabaarakallaahu suñu sang bu sell bu tedd bi la di sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne bi ko yonantu bi di denc juróom-benni at la am bañ ko koy jébbal juróom-ñeenti at la am waaye ba yonantu bi di génn àdduna fukki at ak juróom-ñett la am moom ci boppam ba muy génn àdduna juróom-benn fukki at ak juróom-benn la am di ko doore ci 18 ans ba 66 ans mosta toog ak góor ci benn lal lépp mu muñ ko xëppoon xam-xam ci mbooleem soxnaa yonantu bi maam alaaji Malik ne solo na ñaari junne hadis ak ñaari téeméer ak fukk yu mu jëlee ci yonantu bi moom mu baax mu tedd moomu di Aïcha kooku mooy ñetteelu soxna yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ma waxoon la ko démb ci waxtu wi tey nag maa ngi yow ci ñeenteelu soxna sa mooy sayyidatuna Xafsatu bintu Umar ibnul Xattaab moom Xafsatu mile sayyiduna Umar ko mooy baayam Xafsatu mile Quraysiyatu la Xafsatu mile yaayam Saynabu la tudd bintu Mas'um tabaarakallaahu ibnu Habib yonentoon ko takk ci weeru baraxlu ca fanweeri leeli weer ca hijira ba muy ba yonent bi xamee fanweeri weer yu njëkk ca madinatul munawara ci la ko yonent bi sànni buum kon ba ñu xamee ñaari xat ba dugg ñetteeli xat ca gàddaay ga ci la ko yonent bi takk moom sayyidatuna Xafsatu mi di doomi sayyiduna Omar moom nag mag la ndax mi ngi juddu njëkk gàddaay ak yonantu bi juróomi xat avant yonantu bi di gàddaay ba mu desee juróomi xat ci la sayyidatuna Xafsatu juddu maanaam njëkk nubuwatoog yonantu bi laa bëgg a wax njëkk ñuy yónni yonantu bi juróomi xat ci la juddu te xam nga yonantu bi biñ ko yónnee rek Màkka ak boppam def ñu fa fukki xat ak ñett su ko defee kon maanaam man nga wax ne fekkee na yonantu bi daal juróom-ñetti xat yu mujj ya ca Makkatal Mukarrama ba ñëwee Madina nag
ba xam fa ñaari xat dugg ci xatam xatam ñetteel ma tombeeg moom dundam daanaka mën ngaa wax ne ñaar fukki xatam yi tuutee koy manqué ci la ko yonent bi sànni buum ndax boo jëlee fukki xat ak ñett la ko jiitu juróomi at da ngay am fukki xat ak juróom ñaar jëm fukki xat ak kon juróom ñett boo jëlee ñaari xat jëm ñetti xat kon ñaar fukki xat yu teg ay weer moom la xam ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di takk moom sayyidatuna Xafsatu mile di doomi sayyiduna Umar ibnul Xattaab yonentoon ko canee 400 dërëm moom nag Aysatu ko xam-xam fuuf juróom benn fukki hadis rek la solo yu mu jëlee ci yonent bi solo na ne yonent bi fase woon na ko ba mu ko fasee Jibril ñëw ne ko sa borom nee na nga dem nga fay li ci sa soxna si di Xafsatu ku mën a xoor la ku mën a naafile guddi la moo tax Jibril la ñëw ne ko inna allaha yamuruka an turaaji'a Xafsata fa innaha sawaamatun qawaamatun xadis la bopp Abu Daawuda Ibnu Maajaha Nasaayi yëpp solo nañu xadis bi moo tax daana tiitaroo ci soxnaa yonantu bi ne leen man rekk la yonantu mos a fase yàlla wàccee aaya yu baxee ko ci alquran muy ci téeréem bi ñëw jox ko ndigal mu fay li ma kon man yàllaay sama goro kon nag li ma xam yéen kenn xamu ko ci su ko defee kon Xafsatoo ngoog ba muy génn àdduna weer wi mu judd rek ci la génn àdduna baraxlu la juddu baraxlu kon ci la ko yonantu bi takk baraxlu tamit tabaarakallaahu ci la génn àdduna bi gàddaay gi amee 4 fukki at ak juróom ba muy génn àdduna daal mën ngaa wax ne juróom benn fukki at daal presque la doon am mu génn àdduna mu ngi génn ci xilaafaak Muawiya ci la génn àdduna su ko defee nag Xafsatoo ngoog jamono ji yonantu bi di génn àdduna bàyyi fa Abubakar Siddiq booba Xafsatu min bayni ummuhaatil muminina jamian su ko defee fekk Aysatu nga fa mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wattu njëlbeenu téeréeb yàlla bi ndax booba tabaarakallaahu sayyiduna Abubakar ba mu ñëwee ngir dajale alquran ba pare ñu jël kaamil ba jox ko Omar ba muy dem ci loxol Xafsatu mi ci la kaamil ba nekkoon su ko defee nag Xafsatoo ngoog ku mënoon a julli la ku mënoon a xoor la ku mënoon a jaamu boromam la yonentoon ko takk ci weeru baraxlu googu yonentu bi takk ko ci la génn àdduna bi ko yonentu bi di takk presque 2 fukki at lay xam ba muy génn àdduna juróom benn fukki at la am waaye juróom benn fukki hadis tamit moom la solo jëlee ko ci sayduna Muhammad kooku mooy ñeenteelu soxnaat sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di doomi sayduna Omar juróomeeli soxnaam mooy Ummu Salmata moom lañ daan waxi Hind bintu Abi Umayyata moom bàyyi taxam buñ daan tuddee Abdullahi ibnu Abdul Asad moo ko doon denc ñoom ñaar ñëpp dañoo teel a jébbalu ci lislaam mu gàddaayoon jëmoon Éthiopie ba ñu ñëwaatee Makka ñu bokk gàddaayaat jëm Madinatul Munawwara jëkkëram ja génn àdduna di Abu Salma tabaarakallaahu ci xaswatu Uhud ba jëkkëram génnee àdduna ci la ko yonantu bi sànni buum solo nañ ne moom moo déggoon yonantu bi daan wax ne maa min muslimin tusibuhu musibatun fa yaqulu maa amarahu allahu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajurni fi musibati
wa axlif lii xayran minha illa axlafa allaahu lahu xayran minha. hadis bi moom moo ko jëlee ci yonantu bi moom ummu salmata. yonantu bi ne xamul benn jullit buy musiba di dal mu wax li ko yàlla digal ci inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun na ñaan gi ne yàlla nga ma payor sama musiba mi wutal ma lu ko gën lu ba yàlla wutal na lu gën loola. abu salma mi jëkkëram tabaarakallaahu falammaa maata abu salmata tazakkarat qawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam bi abu salma génnee àdduna ci la fàttaliku waxi yonantu bi ci musiba mi xam nga moo ko déggee woon ci yonantu ba. yonantu bi ne ko maa ngi lay jaal waxal inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun mu ne ko pour lan mu ne pour nga am ku gën sa jëkkër ji. mu ne ko abu salma yaakaaruma ne ku mel ni moom xam na ci góor ñi des na fi ba waxumal ku ko gën. yonantu bi ne ko wax ko rek mu wax ko yeddahu yeddaam jeex yonantu bi sànni ko buum yonantoo gën jëkkëram téeméeri junne yoon nag. abu salma mii góor la woon gu baax fekkee na xare yu bari ànd ak yonantu bi tabaarakallaahu kooku mooy ummu salmata. moom nag jàmbaar la lool solo na ci yonantu bi ñetti téeméeri hadis ak ñaar fukk ak juróom-ñett muy 328 ci ay hadis la jëlee ci yonantu bi kon moom de Aysatu ko raw waaye moom mii tamit nag moo raw sayyidatuna Xafsatu ba muy génn àdduna juróom fukki at la am ak juróom-ñeent moom la yóbbu àllaaxira su ko defee ñu ngi ko denc ci Baqiya waaye kon maa ngi la wax ne ba muy génn àdduna daal dafa mi ngi tolloo kon juróom fukki at ak juróom-ñeent ci gàddaay gi maanaam ci la génn àdduna booba gàddaay gi am na juróom fukki at ak juróom-ñeent ñi denc ko Baqiya ku gudd fan la ba muy génn àdduna nag am na juróom-ñett fukki at ak ñeent xat yi la yóbbuwaale àllaaxira kooku mooy ummu salmata ku gudd fan la juróom-ñett fukki at ak ñeent la yóbbu àllaaxira yow boole kook solo ñetti téeméeri hadis ak ñaar fukk ak juróom-ñett moom mi hadis yooyu bokk na ca maa min muslimin tusibuhu musibatun fa yaqulu maa amarahu llah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. juróom-benneeli soxna sa mooy ummu habibata moomu moom lañ koy dàkkantalee waaye turam mooy Ramlatu bintu Abi Sufyaan baayam a gënoon a bañ yonantu bi ci jooja jamono yonantu bi kenn du moom mii dafa àndoon ak jëkkëram ja tabaarakallaahu demoon gàddaayi Éthiopie yàlla dogal lam dogal ca jëkkër ja mu wéet baayam a ngi nii mënta dellu ca moom ndax baayam a gën a bañ yonantu bi te moom mii gëm na yonantu bi moom Ramlatu ci la yonantu bi yónni Omar ibnu Umayata ad-Damariyu ne ko demal ma ca Najaasi muy buuru Éthiopie bi ma teralee ko ne ko daal sama soxna si ma bëgg a denc muy Ummu Habibata moom laa ko bàyyalee yàlla dogal mu bàyyalee ko takk ga Najaasi yu bëgg ca lool kontaan ca lool yonantu bi denc ko loola ma ngay tolloog tabaarakallaahu juróom-benni at fa zawajahu iyaaha wa zaaka sanatu sab'in min al-hijrati xatam juróom-ñaareel ci gàddaay gi la Éthiopie nag buur booba nekkoon fa di Najaasi yu moo ko canal yonantu bi wuutu ko ca 400 dinaar la ko canee bokk na ci ñi gën a seer can yonantu bu ko defee nag yónnee ko mu yónni ca moom ku ñuy tuddee Surahbil ibnu Hasanata Ummu Habibata nag bokkoon na ci ñi nga xam ne tabaarakallaahu mbiram lu kawe woon la ba mu ñëwee yëkkati can nga jox ko mu jël can nga yëpp teqali ko maye ko su ko defee nag ca lañ gëmee ne Abu Sufyaan mii dana dugg ci diine ji comme doomam yi yonantu ben koy denc mu goroxaaleeg moom waaye ala kulli xaal léegi nag ba mu nekkee di soxnaa yonantu bi loola dem na ba Abu Sufyaan tamit keroog fatxu Màkka la dugg ci diine ji tabaarakallaahu
kooku mooy Ramlatu bintu Abi Sufyaan kon yonent bi denc na ko mu nekk juróom-benneeli soxnaam gannaaw tabaarakallaahu bi nga xamee ne ni jëkkëram ja ca Éthiopie la nekkoon ñu ne dafa murtat su ko defee yonent bi sànni ko buum jël ko bàyyeele ko Najaasiyu turam di Asxamatu waaye Éthiopie ku fa nekk buur influé maanaam Najaasiyu mu yëkkati 4 téeméeri dinaar canalee ko yonantu bi waaye nag mu jël dinaar yooyu yëpp maye ko kooku mooy Ramlatu bintu Abi Sufyaan mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 4 fukki at ak ñeent ci la génn àdduna juróom ñaareeli soxnaam mooy Saynabu bintu Jahshin al Asadiyatu turam mooy Baratu yonentoo ko tuddee su ko defee ñu ne turam tax moo doon Baratu moo doon maanaam wa kaana ismuha Barra yonentu tuddee ko Saynabu yaayam Umaymatu la tudd bintu Abdul Muttalib kon mi nga xam ne tabaarakallaahu mooy bàjjani yonentu bi su ko defee kon doomi bàjjanam la moom Sayd ibnu Haarisata moo ko doon denc yàlla dogal daal mënuñoo dëppoo ndax Saydu mile ab doxandéem la woon bu nekkoon Makka waaye kii nag moom Quraysiyatu la seen ñaaka tolloo googa ci askan tax na mënuñoo nekk yonent bi moo leen bokk maye waaye heure bu nekk rek jëkkëram jaa ngay ñëw di tawat mbiram ci yonent bi moom la alquran di wax ne wa istaqul alladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka man ko ne ko yaay sangam wattaqillaa wa tuxfi fi nafsika mallahu mubdihi wa taxsha nnaasa wallahu axaqu an taxshaahu léegi nag moom fekk yàlla xamal na yonent bi ne ko ñaar ñii nga boole duñu ànd de danañ teqalikoo de te bis buñ teqalikoo bu yeddaay soxna say jeex yàlla di la ko may te buñ la ko mayee ñu bëri dem safara te yonent bi bëggul kenn demee safara ci moom bu jëkkër ji ñëwee tawat rek mu ne ko demal nga téye sa soxna si ndax xam ne bu koy baxim ñu ko koy may yàlla ne ko mu xam looy nëbbu loo xam ne foog yàlla feeñal ko te li ngay nëbbu yaa ngi ragal mu feeñ kon ragalal yàlla dëgg-dëgg sax ci waaye bul ragal nit ñi seen wax yi xamul solo te kenn mënu cee mucc léegi nag kooku mooy tabaarakallaahu Saynabu bintu Jahshin Saydoo ko doon denc sëy ba tas na moom la alquran falammaa qadaa Saydun minhaa wataran zawajnaakahaa ba sëy ba tasee yadda ja jeex rek ci la ko may man yàlla maa la ko may moo tax daana bàkkoo ne yéen ñëpp yonantoo leen takk man nag yàllaa ma may yonantu bi zawajnaakahaa man rek ko xam waaw jërëjëf bi kenn xamu ko ci su ko defee nag kon yàlla may na ko yonantu bi Jibril la ñëw deret ne ko maa ngi lay ndokkeel mu ne ko ci lan mu ne ko ci takk bi laa bàyyeekoo léegi juróom-ñaari li asamaan may nañ la fa Saynabu bintu Jahshin seen diggante bis ni ki tey dagan na nit ña siiwal ko nag fekk Saynabu mii jëkkëram ji di Saydu tabaarakallaahu yonantu da ko doomoo yóbbu ko ci gaara place Quraysh yëpp ne su ma dee buñ ma sañoon a doon moom dana ma doon su dee su ma sañoon doon danaa ko doon waaye nahnu ma'ashira anbiyaa laa nuurasu fa maa taraknaahu sadaqa su ko defee nag yàlla bëgg a dindi ne doomi jille du doom joo doom di ko adapté wu man nga koo doomoo di ko dimbale ci njàngam di ko teral yàlla fay la ca waaye nag xeegut ci sañ-sañu nag ba boo deexee nga koy donn mbaa mu lay donn yow nag bu la neexee dañ la koo bàyyale wala dañ la koo yaayale yaay moom sa alal yaa ngi wér lu la ci neex may ko te génne ko sa loxo boo ko mayee génnee ko sa loxo may nga yàqu na ba nga dee ba boo ko génnee sa loxo ba dee rek may nga yàqu na su fekkee da bu la neexee tamit au lieu que nga may ko mais nga def testament ne su ma dee sama alal sàngam nañ ko jox comme warul laa donn moom dagan na nga def testament ci moom ndax kat yonent dafa daan wax ne maanaam laa wasiyata li waarisin mais kuy waa koo xam ne waaris koo xam duul waaris nag moom kooku mën nañu def testament ci moom su ko defee nag yàlla bëgg a wane ne seen doomi jiit la duñ seen doom
suñu xamee soxna dee ba si mën ngeen a takk suñ fasee mën ngeen a takk yàlla wane la loola jaaree ko ci yonantu bi nag keroog ba ko yonantu bi di sànni buum Saydu mii la yónni mu dem ba jub ko wan ko gannaaw ayatu hijaab wàcc na jàngoon nañ ko mu ne ko maa ngi lay bégal ne sang bu tedd bi sànni na la buum mu kontaan lool moo tax Saydu mii muñ gim ko muñ yonantu bi takk soxnaam sum fase tax na yàlla terelee ko tudd turam ci alquran loolu moom kenn rek ko xam ci saxaaba yonantu bi yépp moom kenn la ci yàlla tudd turam ci alquran Aboubacar li muy for turam xamu ci alquran Sayduna Omar turam xamu ci alquran Sayduna Ali ak Osman turam xamu ci alquran waaye moom mii yàlla tuddal turam ci alquran te suñ mbokkam nit ku ñuul la nga yëg ne kon nit ku ñuul mos ta xeebu alquran yi falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa moom kenn rek ko xam moom nag Aysatu mu ne yonantu bi daana wax ne yonantu bi tàggee na Saynabu te fekk sax deeagut ndax dafa daan wax ne yéen sama soxna yi bu ma génnee àdduna ki ma ciy njëkk a fekk si mooy ki ci gën a gudd loxo ñoom ñi nekk fay nattalante seen loxo yi arab dafa naqaree dégg dafa ne woon ne asra'u kunna lihaqan biya atwalu kunna yadan ñu diir ba seen loxo yi di tattalante ndeketoo lim doon tekki mooy que sa gën a tabe moom nag soxnaa yonantu bi yëpp a tabe waaye moom moo ci gënoon a tabe Saynabu bintu Jaxsin kenn du moom ci tabe lu mos a fanaan néegam fa guddee ñëw lu fa mos a hendu fay fa maanaam fa naaje waaye lu ñëw mu jox ko jaami yàlla yi lu mu ñàkk laaj ko yàlla mi borom jaam yi kon nag moom ku baax la woon ku tedd la woon dañ ko daan seedeel ne moom wa kaanat Saynabu radiyallahu anha saalihatan taqiyatan saadiqatal imaani wa qad shahidat lahu bi dalika daratuha as-sayyidatu Aysatu moo ko seedeel loolu ne sama wujj wi di Saynabu ak a baax ak a sell ak a dëggu ci ngëm man mën naa ko koo seedeel su ko defee nag mu ne man musuma gis ku mel ni moom ci ragal yàlla musuma gis jigéen gu teddee ni moom ci diine musuma gis ku dëggoo ni moom ci kàddu lu la wax dëgg la musuma gis ku mën a jokkoo ni moom mbokk musuma gis ku mën a faraxee ni moom yëpp Aysatu moo ko témoigné moo tax gis nga wujji dëgg-dëgg mooy bokk wërsëg nga témoigné sa wujji wii liy jikkoom dara nekku ci moom nag tabaarakallaahu ba muy génn àdduna juróom fukki at ak ñett rek la am mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee ñaar fukki at ci la génn àdduna soxnaa yonantu bi yépp moo ko ci njëkk a fekk si ba mu génnee àdduna Umar ibn Xattaab moo ko jiite ñu ngi ko denc Baqee kooku mooy Saynabu bintu Jaxsin mu baax nii tabaarakallaahu Saydu doon dégg di suñ mbokk nit ku ñuul léegi nag soxna ya bokk na ca Saynabu bintu Xusaymata ibnu Xaaris ibnu Abdullah ibnu Omar ibnu Abdu Manaaf ibnu Hilaal ibnu Amir kii ci soxnaam yi la yonentu takk na ko weeru koor la ko takk moo tax naan weeru koor kenn du ko takk séet njuumte la de li ñuy bañ rek mooy weeru koor wi nga topp séetu ga bam màmm ci bëccëg yi rek lañ ca namu waaye boo mënee contrôler sa bopp kay ci bëccëgu weeru koor wa dara nekkut ci yonent bi xam na séet boo xam ne weeru koor la ko takk mooy soxna sedd Sayyidatuna Saynabu bintu Xusaymata bi mu koy takk tabaarakallaahu mooy fanweeri weer yëm njëkk am Madinatul Munawwara kon gis nga ko moom moomu ak Ummu Salmata sorewuñu presque ci même weer la leen yonent bi takk yonent bi boole na wenn weer mu am ci ñaari soxna def na ko diggante Sawdatu ak Aysatu def na ko tabaarakallaahu ci Ummu Hafsatu male kon diggante kon Hafsatu mi ak maanaam Saynabu mi ci même weer la leen boole takk góor day xam fit yenn weer nga takk ndoor ñaari soxna waaw góor ko mooy jàmbaar su ko defee nag mu sax fa makasat indahu
ثمانية أشهر وتوفيت في حياته في آخر ربيع الأول moom nag ndeysaanam yàggut ak yonantu bi juróom-ñetti weer rek la ànd ak yonantu bi génn àdduna moom ak Sayyidatuna Xadija ñoom ñaar ñooy ñi génn àdduna ci loxol yonantu bi fukki soxna ak benn la am waaye ñaar ñoom la ci suul fi ci njëkk mooy Sayyidatuna Xadijatu waxoon naa la ko ba ko yonantu bi takk ñaar fukki at ak juróom la yonantu bi am moom moo xam ñeent fukki at yonantu bi àndaat ak moom ñaar fukki at ak juróom mu tolloog juróom fukki at yu manqué yi weer Sayyidatuna Xadija génn àdduna yóbbu àllaaxira juróom benn fukki at ak ñeent kon moom ànd naa yonantu bi diiram ñaar fukki at ak juróom presque yu manqué yi weer kii nag moom juróom-ñetti weer rek la ànd ak yonantu bi mooy Seynabu mii yonantu bee ko suul waaw fukk ak benn boo ci génnee ñaar juróom-ñeentay des moom la maam Khalifa ne maanaam udda aswaaju taaha ayun walakin ay fadlin xawathu tilka nisaawu maam Alaaji Malik ne aswaajuhu ummahatul muminina xiba mooy 11 ayutin mooy 11 boo ko jëlee muy fukki soxna ak benn waaye ñaar yonent bi moo leen suul mu des juróom-ñeent yi nag ñoo ko tënji ñaareel ba te ñam suul mooy Seynabu mii nga xam ne moo ko Xafsatu ci même weer la leen takk waaye nag moom juróom-ñetti weer la am ci yonent bi génn àdduna su ko defee moom mii ku baax la ku tabe woon la gis nga juróom-ñeenti weer yi la am ci loxol yonent bi waaye liggéey na fa ba jëlee fa waneen dàkkantal taalibe yépp dañ ko tuddee ummul masaakin yonent dafa am ay soxna yu bëri yu tudd Seynabu waxoon naa la ci Seynabu ma ne bintu Jaxsin maa ngi la waxaat Seynabu mi bintu Xusaymata waaye moom mii moom lañ daan dàkkantalee Seynabu ummul masaakin mooy yaayu taalibe yi wallaahi lu nit guddee boo demee këram reer ndeysaanam juróom-ñetti weer rek la def ci yonent bi waaye gis nga liggéey na fa ba liggéey fa am fa ab dàkkantal di ummul masaakin kon yàggut fi waaye yàggee na fi su ko defee nag loolu la ko yàlla defal de mi ngi génn àdduna daanaka bi gàddaay gi amee fanweeri weer ak juróom-ñeent man ngaa wax ne daal ca atam ñetteel ma ca jeexitulu atam ñetteel ma lay génn àdduna ba muy génn àdduna nag tabaarakallaahu ñu ngi ko denc ci Baqiya armeelu Madinatul Munawwara yi soxnaa yonentu ba ka ca tegu mooy Juwayriyatu bintu Haris ibnu Abi Diraar al-Qusaa'iyatu moom njëkkoon naa am jëkkër Maani' ibnu Safwaan moo ko doon denc waaye dañ koo rey keroog xareeb Muraysi'a mooy xare biñ tuumaaloon Sayyidatuna Aïcha ak Safwaan keroog lañ ko rey moom jëkkëram ja fekk muy ab yéeféer ñu jàpp ko ak njafeel mu bokk ci njafeel yi ñu jàpp ci Bani Mustaliq moom nag moo doon sanga Bani Mustaliq ndax baayam moo doon seen sang ba di Haris keroog nag bañ ko jàppee mu ñëw ci yonantu bi pour bëgg mu ngi libéré ko mu ne ko tuwaaw ma takk la ak ma libéré la loolu ci gënal mu tànn yonantu bi takk ko yonantu bi goreel ko takk ko ba jullit ñëpp déggee ne yonantu bi goreel na ko takk ko mbooleem ñu amoon seeni jaam ya ci xare booba ñëpp nekkoon ñun kat goree yonantu bi lañ danañ goreel suñu jaam yëpp moo tax amul génn jigéen goo xam ne barke bi mu indil nitam ñi amul génn jigéen ko mos a indil maanaam nitam ña ndax yow xëy nekk di jaam ngoon nga nekk di gor nekk di soxnaab yonantu bi xemoo ci sa mbokk yëpp nekkoon di jaam bay ngoon di jot ñoom ñëpp soppeeku ay gor ñoom ñëpp soppeeku di goree yonantu bi loolu teraanga mënu koo paase kooku mooy Juwayriyatu bintu Haris mii nga xam ne ci soxnaab yonantu bi la bokk. Aïsatu dafa daan wax ne man daal keroog Juwayriyatu bintu Haris ba mu jëmee ca yonantu ba rek tabaarakallaahu di ñaan ak njotu ci moom rek la sama njortu ñaaw ma xam ne buy dem rek yonantu bi dana ko takk man comme sama fiiraange commencé woon na moom ci moom ko defee nag ci la ko yonantu bi takk bi ko yonantu bi takkee ñëpp rek maanaam goreel seen jaam ya Aïsatu nee na nag moom jigéen la woon goo xam ne bu am xorom la jigéen la woon goo xam ne ku ko xool rek da nga ko bëgg ngir rafetaay ga moo tax keroog ba muy dem rek la sama njortu ñaaw ne ala kulli xaal kii xawma kan
waaye dana bokk ci soxnaay yonantu bi mi ngi génn àdduna nag bi gàddaay gi amee juróom fukki at ak juróom benn mi ngi yóbbu àllaaxira ci xat tabaarakallaahu ba muy dem àllaaxira daal juróom benn fukki at ak juróom la am mooy 65 ans moom la yóbbu àllaaxira su ko defee bokk na ca soxnaam ya Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab kooku alhaaruniyatu la ci sëtu yonentu yàlla Haaruna yi ca la bokkoon na dañ ko jàppoon jaam keroog Xaybar mu bokk ca njafeel ya su ko defee nag yonentu bi tànnal ko boppam mu jébbalu yonentu bi goreel ko def canam nga muy ngoreelam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama ñi ngi ko jébbal wa daxala biha nabiyu wa huwa fi tariqi ba muy ñig si ci yoonu Xaybar bàyyi ko Xaybar jëm Madinatul Munawwara ci la ko yonentu bi céetale dañ koy céetale sax ruuy lañ toggoon su ko defee nag céetale ga tabaarakallaahu mi ngi am maanaam ci yoon wi moom nag dafa mos a gént weer wi bàyyi ko ci kaw daanu ci kawam ba mu xëyee ca nelawam ya rek mu jël géntam gi gaaral ko làbbee ñoom jamonoom ñu ne ko su fekkee ne nii nga ko waxee ni la amee de ki gën a nekk sang ci kaw suuf di yonantu yëpp dana la denc su ko defee nag kon moom dañ ko jàppee ca la bokk ca njafeel ga tabaarakallaahu yonantu bi def goreelam ga muy canam ga ñi may ko soxna booba nag mën ngaa wax ne fukki at ak juróom-ñaar booba lay xam ci dundam su ko defee nag loolu la ko yàlla defal mu bokk ci soxnaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama kooku wax naa la ko mooy Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab wax nañ ne Xafsatu anna Xafsata qaala laha bintu yahudi xam nga rek wujji ndeysaan benn bis mos naa joteeg Xafsatu xam nga wujji léeg-léeg rek ñu laalante jigéen moom ku leen boole mënoo fexe ba duñ laalante kenn mënu ci dara mag ñi dañ daan wax ne ñetti gétt ku la ko ëpp la coono ku la ëpp gétt ak jigéen ëpp la gétt ak fas ëpp la gétt ak karkaasi ay oto gétt ak oto buñ bëree ñaareel rek ay karkaasa cay bëri waaye ay fas ñaareel buñ bëri rek ay ràgge la ñuy doon ay jigéen fuñ bëri coow du fa dañ mukk benn bis nag Xafsatu di ko tooñ ne ko bintu yahudi yow doomi juif nga sa papa juif la woon mu jooy yu métti ñëw ci yonantu bi yonantu ne ko looy jooy mu ne ko sama wujj moom a xas ne man juif laa te xam nga ne xaste wi gën a rëy mooy juif ndax ñoom ñoo ñi gën a bon ci kaw suuf ku leen gën a bon nekkul ci kaw suuf buñ jeexoon rek bon jeex gis nga la xew Israël yëpp ñoo ko fa indi su ko defee yonantu bi ne ko waaye ba ko ne ko man duhuma siif innaki la ibnatu nabiyin yow doomi ab yonantu nga wa inna ammaki la nabiyun sa baay tax bi yonantu la woon bu ko yow doo siif de après nag mu kontaan bég nag su ko defee nag yonantu bi nag wax Aysatu nag ittaqillaha yaa Xafsa yow Xafsatu ragalal yàlla waay ndaxil kàddu yi nga xam ne day agressé nit nga di ko waxati bu ko waxati kon gis nga ko boo yoree njaboot ci tooñ da nga koy war a wax ne ko yaa tooñ kiñ tooñ tamit da nga koy war a wax ne ko yow tamit jéggalal ki la tooñ kon nag noonu la ñuy yoree jigéen waaye boo yoree ay soxna nga far rek ba sa kër tasee yaa ko tas gis nga yonent bi ni mu rek la seen diggante lépp na ñooy benn problème amu ca moom nag mu ngi génn àdduna presque bi gàddaay gi xamee juróom fukki at booba Muawiya moo fi ne ñi ngi ko rob Baqiya mu ànd ak moromam wu jëm ya yu bëri foofu lañ leen rob ñoom ñëpp sax presque Xadijatu lañ rob fële rek tabaarakallaahu ca Makkatal Mukarrama soxnaa yonent bi bokk na ca Rayhaanatu bintu Saydin doomi Omar ibnu Qunaaxata min Bani Nadir ci Bani Nadir la bokk dañ koo jàppoon jaam ci xare yonent bi goreel ko takk ko bi gàddaay gi amee juróom benni at ci la ko yonent bi denc mu génn àdduna su ko defee nag
gannaaw biñ baxee ko ca xajatul widaa su ko defee nag ñu denc ko ca baqiya wa tasawajaha fi sanati 60 wa maatat su ko defee min xajatil maanaam marja'u min xajatil widaa fa dafanaha bil baqiya alwaaqid yu mu ne maatat sanata 16 waaqid yu mu ne moom mii daal soxna si di Rayhaanatu daal nekkul ne dafa génn àdduna gannaaw xajatul widaa déedéet mi ngi génn àdduna daal bi gàddaay gi amee fukki at ak juróom-benn mooy gannaaw bi yonent bi génnee àdduna bañ teg ci juróom-benni at ci la génn àdduna su ko defee Sayyiduna Omar moo ko jullee bokk na ca soxnaam ya Sayyidatuna Maymunatu bintu Haris kooku arabiyatul hilaaliya la yonentoon ko takk ci place bu ñu tuddee saraf nag place la boo xam ne diggante moom ak Makka fukki maayil moo fa dox keroog xumraak jubóo ga mooy xumraak xéwénoo ga xam ne mi ngi xew ca juróom-ñaareelu at ca gàddaay ga mooy Xudaybiya xat mooma ci la ko yonent bi takk bu ko defee nag wala man qadat muddatul ayaami salaasa allati nassa alayha ahdul Xudaybiya arsala al qurayshiyuuna ila nabi yaquluuna laqad inqada ajaluka faxruj anna maanaam ci Xudaybiya yonent bi dafa siiwoon ak pacte pour def fa ñetti fan ci biir loolu ci la ko yonent bi takk ci place bu ñu tuddee saraf soriwut ak Makka ba ko yonent bi takkee nag am ñetti fan ya jeex ci la waa Quraysh yi bind yonent bi leetar ne ko diir biñ la mayoon a may nga war fee des jeex na génnal yonent bi ne leen waaw du ngeen ma fi bàyyi ma mën a seetu sama séet bi ci seen kanam defar ay ñam xooleen ngeen bokk ñëw lekk ñu bokk lekk ñu tontu ko tontu bu bon wa ajaabuhu bi jafaa'in ñu ne ko laa haajatanaa fi tahamika faxruj annaa sa ñam wi ngay defar bëgg ñu ci éviter xamuñ ko soxla génnal place bi ci la yonent bi def Maymunatu mooy mbokkam umul fadli mii soxna soo Abbas umul fadli mii di soxnay Abbas ak Maymunatu mii ñoom ñaar ñoo bokk waaye di tànta ci Xaalid ibnu Walid tàntay Xaalid ibnu Walid la kon moom nag jigéen gu barkee de Maymunatu mii maanaam sërëm ba mooy umul fadli mi doon Abbas di denc Maymunatu mii mooy tàntaat Xaalid ibnu Walid mooy tàntaat tabaarakallaahu Xaalid ibnu Walid waaye mooy tàntaat tamit ibnu Abbas menn mi ngeen xam ndeysaanam bi mu ba mu ndeysaanam moom jigéen la woon goo xam ne dafa dénkaane woon jot nañ ne ba mu génnee àdduna dafa dénkaane ne nañ ko denc ci place boobu nga xam ne foofu la ko yonent bi wéetee woon ak moom fa lañ ko denc muy sarafu yàlla dogal na loola nag ci place boobu sax ci la génnee àdduna place boobu tamit foofu lañ ko mujj denc kon nga xam ne tamit am na lu jafe-jafe balaga min wafaayaha li zikra akramal azwaaj Muhammad annaha awsat an tudfana fi nafsi almakan alladi daqala biha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa qad qaddara allahu taala an tamuta fi nafsi almakani alladi daqala biha fihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dufinat hunaka Aysatu dafa wax gannaaw bi mu génnee àdduna moom Maymunatu ci la Aysatu ne zahabat wallahi Maymuna mu ne Maymuna dem na warama bi habliki warama bi hablika ala gharibiki amma annaha kanat wallahi min atqana lillahi wa aw salina maanaam li raxumi Aysatu moo baax te mën a témoin ci ay gorom mën a témoin ci ay wujjëm mu ne Maymunatu mii daal dem na waaye ñun ñëpp moo ñu gën a ragal yàlla ñun ñëpp moo ñu dàq jokk bokk mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee juróom-benn fukki at ak benn ñenn ñene bi gàddaay gi amee juróom-benn fukki at ak ñett ku gudd fan la bu muy génn àdduna am na juróom-ñetti fukki at
lii mooy soxna yonent yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam denc na leen yàlla dogal mu wéet ak ñoom limal naa la ko. xam nay soxna yoo xam ne sonnuta wéet ak ñoom bokk na ci Asmaa bintu Naamaan soxnaam la woon waaye wéetuñu kooku kindiyatu la. su ko defee tamit Qataadatu nee na lama daxala alayha daaha fa qaalat taali anti fa talaqaha wa qaala gayruhu hiya allati istahaasat minhu. moom am nañu ne wujjee ñoo ko lalal plan dañ ko ne boo demee daal bu la yonent bi wooxee rek ne ko maa ngi muslu ci yow ba mu ñëwee ci yonent bi jum ko mu ne ko maa ngi muslu ci yow yonent bi ne ko muslu nga ci ko yàlla màggal de yow moom xeewi naa la. moo tax yonent bi takk na ko waaye sonn ñoo wéet loolu wax jooju daal moo gën a siiw. Buxaari yu ne na yonent bi li mu takkee Umaymatu bintu Sharahil falamma adxalat alayhi basata yadahu ilayha fa ka annaha karihat salika fa amara aba usaydin an yujhisaha. Buxaari yu ne ba yonent bi takkee Umaymatu moom fa mel ni daal loolu da ca amee fiiraange yonent bi tàllal ko loxo daal nanguwut ci la yonent bi laaj la digal Usaydi ne ko waajalal ma ko utal ko ay koddaay utal ko ñaari yére waajal ko mu dem mooy li ma la jàngaloon keroog ci wàllu yóbbal yonent bi yóbbalu ko sonn sax wéet ak moom. kon nag yonentoo ngóog ak soxna si su ko defee nag moom mooy koo xam ne yonent bi takk na ko waaye sonn ñoo wéet ma wax la ko léegi tabaarakallaahu muy Asmaa bintu Nu'maan ku ñaareel ka yonent bi takk na ko waaye sonn ñoo wéet muy Qutaylatu bintu Qaysin mbokkam Asaaf ibnu Qaysin la moom sax Asaaf moomu moo ko mayoon yonent bi ba nga xamee ne nag wëlbatiku na jëm xadaratul mawti ñi xen ko indi ko ci yonent bi fa bala ko wafaatu nabi ndeysaanam yonent mbokkam mee ko waajal ba may ko yonent bi mu takkal ko ay bagaasam ba muy ñëw ba xeg si xadaratul mawti ci la yëg ne yonent bi génn na àdduna ñu delloowaat ko ca réewam ma ndeysaan moom Asaas mi ko mayoon tubbi génn ci diina ji soxna si mu mayoon yonent bi far yonent bi génn àdduna moom te mu murtad génn ci diina ji gannaaw si ga ci la ko Xikrimatu bintu Abi Jahlin takk ca la mujj am tabaarakallaahu fa wajada min zalika Abu Bakrin wajdan shadidan yéen Abu Bakar xam na ci naqar wu méttee ci takk ga fa qaala lahu Omar innaha wallahi maa hiya min aswaaji Omar ne ko waaye jërul nga ciy meer kii bokku ci soxnaa yonent bi takkul ko woon déedéet bokku doon soxnaa yonent bi su ko defee nag loolu xaw naa féexal Aboubacar Siddiq mu ne ko tamit maa ngi lay xamal ne laqad bara'aha Allahu minhu bi irtitaadi mi ngi nii murtatoon na te murtatam gi yàlla da nga leen a ko ci takk gi Ikramatu takk ko kon nag wa kaana Urwatu yunkiru an yakuna tasawajaha kon noonu la mbiram demee kon wax naa la ko kooku mooy Qutaylatu bintu Qaysin mu ne nag mu ne may nañ ko yonantu bi mbokkam ma waajal ko di Ash'as ba mu yegg si hadratul mawti ñu joxe xibaar na yonent bi génn na àdduna mu ñibbiwaat gannaaw si Ikramatu moo ko takk waaye nag Aboubacar mer ci la ko Omar ne ko bokkutoon ci soxnaa yonent bi dañoo yéene woon ngir bàyyi ko waaye lu dul sotti ñii ñoo xam ne takk na leen wala ñu may leen waaye xarafuñ am na ci nag soxna yoo xam ne yonent da leen a labat waaye sottiwut bokk na ca ñim labat waaye ñu jox ko ngànt mooy Ummu Haani lañ koy dàkkantalee Abu Taalib ba ko jur turam dëgg nag mooy Saaqitatu yonent ba muy gàddaay ba muy def rañaan néegam la déparé woon waaye néegam fa bokku ci xurum ji moo tax yàlla ba muy wax def na minal masjidil haraami ilal masjidil aqsa waaye boo demee ci hadis yoo xam min bayti Ummi Haani waaye néegam bokk gi mu bokk ci xurum jaa tax yàlla moom dafa ne minal masjidil haraam rek boobaa moom dugalaale na néegam ba yonent bi labat na ko ba ko yonent bi labatee mu ne ko man nag daal inni imraatun musbiyatun man damaa bëri njaboot ndax dafa njëkk a sëy yàlla may ko ca ay bant amoon na ca
ñaari doom mu ne ko nag daal bàyyi fi sama doom yi dem di sëyi nekkul lu yomb ci man moo tax daal te dama lay xoolee bëtu càmmeñ su ma sañoon daal nga jéggal ma moo tax moom yonent bi sonnut koo takk labat na ko waaye sottiwut ku ñaareel ka mooy Dubaatu bintu Amir nabi labat na ko waaye sottiwut Safiyatu bintu Basamata nabi labat na ko waaye sottiwut moom dañ ko jàppoon jaam yonent bi tànnaloo ko ne ko bu la neexee ma boole ci samay soxna ñu goreel la bu la neexee ma jéggal la bala nga dem mu ne ko jéggal ma dem rek yonent bi jéggal ko kon daal lii mooy soxnaa yonent bi limal naa la ko ci ñi nga xam ne may nañ ko mu sonn wéet ak ñoom wax naa la ñiñ ko may mu suul leen sonn nuñ koo tënji wax naa la ñiñ ko may ñu tënji ko di juróom-ñeent ya wax naa la ñim labat sottiwut ñu jox ko ngànta wax naa la ñiñ ko may wala ñu labat leen ba jot ca sonn ñoo wét kon moo tax soxnaam yi ñeenti catégorie lañ ñeenti catégorie yëpp leeral naa la ko ku mu ci catégorie yi nag yàlla ne na yàlla sama la tadxulu buyuutan nabi illaa an yu'zana lakum kon bu leen dugg mukk ci néegi soxnaa yonantu bi te mooy néegam ya ndax yonantu bi xamutoon néeg dund na ba génn àdduna xamut kër waxuma la néeg ku aye rek mu jox la sa moomee bu sa morom ayee mu dem ci sa morom noonu la fi nekkee ba génn àdduna moom mu tedd mu sell mu maandu mooma mu jub mu ragal yàlla mooma kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yàlla nañu yàlla taaf ci barkeem yokku leeram te yàlla nañu yàlla fayal boppam yàlla nañu yàlla fayal yonantu bi xam naa bu subaa ci waxtu bi boo ma toppee ma dugg ak yow ci juróom-benneeli fukkeelu yaa ayyuha ak ñeent nga xam ne mooy dugg ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kooku ci kartanal yàlla suba mooy nekk suñu bopp darsu yàlla na yàlla yóbbu ñu ci defal ñu tawfiq ak taysir xiir ñu ci boppam def ñu dëgg jullit may ñu mujj gu rafet wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.